أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى الآل والأصحاب أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gii nga xam ni moo fi toog jataayub Serigne Youssoufa Diène di Serigne Cheikh Diène moom Serigne Youssou, di ñaan yàlla suñ borom mu guddal aw fanam, wéral ay cëram, dolli ko xéewal yu yaatu ba lépp lu mu bëgg a jëf suñ borom defal ko ci kartan mu jëfe ko nam ko bëgge, waaye ànd ko ak rakk yépp, ànd ko ak njaboot gi yépp, ànd ko it ak taalibe yépp. noonu la ñuy ñaane ne jëwriñam ji toog ci wetam di Serigne Dame Diène suñ borom guddal aw fanam, mottali ay mébétam barkeb Cheikh Issa ak mboolem njaboot gi yépp. di jottali rek ay kàddu yoo xam ni kàddu yi cant la, kàddu yi leeral la, kàddu yi soññee la, kàddu yi jébbale la. ndax liggéey bii nga xam ne yàlla dogal na ñu ànd ko muy fondation Kër Serigne Youssou, ñu sos ko ci at yu néew ca gannaaw, muy jëf sëriñ bi def ci ñaan, njaboot gépp ànd ceeg moom, di rakk di doom di soxna ñépp la lëkkale, kenn ku ne yaa ngi ciy jëf sa kem kartan. loola def na barke ci kuréel bi ba at mu jot lam manoon da koy gën a man bay jéem a yokk dara. yàlla dogal ren jii ñu toll ci jébbale sunub liggéey. ban ko sosee ceeb lañ jëndoon, ban demee ba toll ci war koo jëndi, ban xaymaa la ko mën a jënd daa manqué woon, nga xam ne danoo jaayante woon ngir mottali des wa, kon ceeb bi sax matul woon. ñu def ko ñaari at, ba ca topp ñu jënd ceeb commencé ci diw, waaye taxul lépp mën a mat ba tey. tey ji yàlla dogal na ni fondation Kër Serigne Youssou jënd na ceeb buy toll ci fukki saako ak juróom benn, jënd nay diw gu toll ci fukki bitéeli diw. loolu daaw juróom-ñetti biro ngi diw lañ defoon ak fukki saako yi ceeb ak juróom benn, waaye diw ga dañoo yëgoon ni da caa yam kepp, moo tax ren ñu def ko fukki biro ngi diw. yemun ca nag, ndax nan jëfe woon jaaw sun man-man la, waaye ren sun man-man daa yokk, ba tax na toftal nañ ci dugg ci ndugg mi jënd juróom-ñetti saako yi soble. waaw boole nañ ci juróom-ñetti saako yi soble ren, nga xam ne kon jënd nañ ceeb, jënd nañ diw, jënd nañ soble. waaye xam nañ ni it ñett yooyu ku ko boole ci cin du neex nit ki mu mën koo jëfandikoo, kon xam nañ ni des na muy ndugg mi ko war a safal. waaye ku tàmbalee woon ci ceeb ca mënta mat, boo demee ba ya koy safal dese la, sam xel war naa dal. waaye lay sunu yéene mooy waañ wi lépp fondation bi yor ko, mooy yéene jin am ñu liggéeyale ko borom Baxdaad. suñ borom nag def na ci tawféex ba am nañ ci yaakaar ju dëgër, ndax ñu ngi koy boole ak yeneeni jëf, muy lu mel ni ki berne yi nga xam ni dañ koy, ndax ku lekk bëgg a naan lu sedd. loolu sët yi góorgóorlu nañ ci lool, dañuy dajale fa seen kartan yam fondation bi yeggaleel leen. waaye ñaari at yi yëpp sët yi fa ni yam daanaka la ca fondation bi toftal du bari, kon ñoom it ay jàmbaar lañ, ñu ànd kook fondation bi di def ay berne yoo xam ni ginnaaw ba ñu añee ba noppi dañ koy séddale nit ñi di ko xéewloo, kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. waaye buñ santee sët yi rek mooy sant nañ waajur yi, ndax bari na ci sët yi ñoo xam ne ay néew doole lañ, yoo xam ni jigéen ñu amagul boroom kër la ak gone yu nekk ca daara jay jàng, waaye seen waajur yi toog di suñuy waajur ñoo leen di tegal, kon day mel ni suñuy waajur a koy defandi ba léegi. kon cant gi lépp day wiññi ko waat delluwaat ci ñoom. xanaa ñuy gën a soññi rek mbokki taalibe yëpp di leen wax ni jëf ji ngeen di gis na ngeen xam ni taalibe yi rek ko def. 12000 francs la mooy at mi, tàllal nañ ci suñ loxo ñëpp, képp koo xam ni soppe nga mbaa ngay taalibe bu bokk ci Kër Serigne Youssou fas nañ yéene ànd ak yow liggéey bi
képp ku ñëw daañu ànd ak yow liggéey bi képp ku ñëwul it saa yoo ñëwee toog di nga gis ñuy jébbale insha allahu taala ca loo fekke ren bu demee ne di nga fekke lu ëpp loola kon day mel ni bëreegu ci mbartal teg sa loxo mu dem ñàkk a teg sa loxo it day dem rafet ca nag mooy teg ci sa loxo kon yàlla nañu yàlla dimbali ban teg ci suñu loxo ngir ñu nuru ñu koy doxal ca fekk duñ ca dara ndax mbirum sëñ bi moo mel noonu tayam june day gàccaal démbam loolu liggéeyub sëñ Tuubaa la kon loolu ñu xamee ko noonu ñu xam ne daal képp koo xam ne ci kër Sëñ Yuusu nga bokk ak foo ci mën a bokke soppe yi sax a ngi teg liste bii ma yor bari na ci ñoo xam ni siyaarun kër gi waaye teewut kenn mënu leen ci sasi kon yow mi siyaar kër gi xoolaatal sa bopp rek nga jéem a soññi sa bopp xëy na day lu jotagut waaye jàppe naa ne bu jotee di nga ko def kon yàlla na jot ci ñëpp ngir bu beneen yoone liñ yéene lépp ñu mën koo jëf ànd kook sëriñ bi ak i rakkam ak i njabootam ci barkeb Seex Isaa loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ni ci fondation bi la jëm waaye nag ginnaaw jataay yombut ca it waxtu wu ne ñu sàkk ko ci nun kàddu yi ñu ciy toftal rek mooy ñu gën a soññante bu baax soññante nag ci jataay bu mel nii munta weesu soññante ci liñ bokk ko gëm bokk ko yaakaar mooy sëriñ bi ak taalibe lañ gëm ak taalibe lañ gëm ni moo ñuy jariñ fii ak taalibe lañ gëm ni mooy suñ ndimbalul ëllëg yawmal xiyaam kon ñu góorgóorgu ci loolu ba kenn ku ci nekk ci ñun nga rafetal sa jëf gën ngaa rafeti jëf rafetal jëf nag ci ab taalibe mooy sàlloo ay teggin ndax ak taalibe mbokk yi mooy ay teggin jëmmi doomu aadama it su doonoon jëmm maanaam nit ki jëmm la juy taxaw ay teggin ni mel ci jëmmi doomu aadama ji buñ ko doon misaal mooy ruux gi ci doomu aadama sariixa ja ak sunna ja mën naa doon abiyaasu jëmm ja waaye lay tax muy dox di dund di tëdd di nelaw di yeewu mooy ruux googu nag mooy ay teggin yooyu mooy tax sa jëf a rafet teggin yooyu it mooy tax sax jaamoo ko rafet kon ñu gën a góorgóorlu ci teggin yooyu bu baax a baax ñu xam ni Sëñ Tuubaa nee na bu ma nee teggin nag nañ jàpp ni ak taalibe laay wax Sëñ Tuubaa nee na teggin de mooy li nga xam ni moo gën a gaaw ci nit ki mu àgg ca boroomam looloo waral bu ngeen seetloo suñ sangu su baax muy tarbiya ay teggin képp lañ leen di jàngal ndax mooy yoon wi gën a gaaw ci eggali nit ki ca boroomam li annahu bihi ila rahmaani yasilu abdun wa ilal jinaani mbindum sëriñ bi la nee na moo gën a gaaw ci àggali nit ki ci yàlla moo gën a gaawit ci tàbbal nit ki àjjana muy moom ak taalibe kon ñu bàyyi ko xel bu ba képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñàkk ko ñàkkuk taalibe nag tekkiwul ni da ngaa ñàkk sëriñ boo jokk nit dana jokk am wasila ba pare ñàkk ak taalibe loolu day am waaye mbokk yi kooku na jàppe ni ci la bokk ndax jébbalu na moom loolu la gëm waaye daanaka mën nañoo jàppe ni ak bokkam des na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam de ba mu daan wax ak yéefar yi nga xam ni gëmuñ ko su musaan da wax ci ñoom ni alxuraan di nettilee wax ji bu jëmee ci ñoom ñu dundut la leen alxuraan di jàppe am na bu fa alxuraan di waxee alayhi salaatu wasalaam naa ko innaka laa tusmaul mawta ni ko yonent bi bul sonn ñii nga xam ni leerug yàlla duggul ci seen xol duñ la dégg ndax ñoom ñu faatu lañ ñi leerug yàlla duggul ci seen xol duñ la dégg ndax ñoom ay nit ñu faatu lañ ca mbokk yi leerug yàlla la koy dugal ci xol mooy ay teggin buntu ba ca gën a gaaw mooy ay teggin ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci biir alxuraan da ngay dégg muy wax naan man fil xubóor yi ñi nekk ci biiri bàmmeel ca ñooñu muy wax ñu ngi dund di dem marché ka ñëw di lekk ka naan kon alxuraan lim jàppee nit ku faatu mooy nit ku ab xolam lëndëm nit ki leer nekkul ci ab xolam kooku nañ jàpp ni kooku moom moo nit ku faatu mooyam mooy waral ku ñàkki teggin foo ko fekk daanaka néew buy dox lay doon dara du ko saf foo ko fekk rek boo ko seetloo moo ko ñi fi gën ci àdduna mooy barke àdduna li ci gën mooy barke te mbokk yi barke mooy loo xam ni lépp lu mu tàbbi rafetal ko barke mooy loo xam ni lépp lu mu tàbbi lu ne rafetal ko mooy loo xam ne lu néew daraja lu mu dugg yëkkati daraja rek feeñal la ca rafet ba ñëpp gis ko teggin maanaam barke boobu nag li koy maye bunt bi koy maye bi ci gën a gaaw mooy ay teggin mooy ak taalibe maanaam barke moo gën ci adduna ci li koy maye mooy ak taalibe
kon nit ki na xam ne li muy sàpp muy ak taalibe bi ci la mën a am addunaam ci la mën a àllaaxiraam ci lu leer nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci gën cee góorgóorlu ndax àdduna kat dara mënu fee sotti dara mënu fee gas ci lu dul ak ñu tënk ko ci ay teggi saa yu tënkuwul ci loolu rek dara du sotti ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax mbokk yi àdduna moom laa yaxsulu sayun duunahu fa innal adab huwa lesi laa yaxsulu sayun duunahu teggin mooy loo xam ne dara du jag ci lu dul moom lu dul ay teggin rek bu dul ay teggin dara du jag moo taxoon Sëriñ Tuubaa li mu ngi daan dénk mooy na maa ngi leen di dénk ngeen am ay teggin ci seeni wax am ay teggin ci seeni jëf am ay teggin ci seeni axwaal maanaam seen comportement mbokk yi ab taalibe bi day am ay teggin ci ay waxam teggin ci ay wax nag dañ ciy roye nit yu baax ñu ni ci jiitu woon muy yónnente ya mën nañoo dem ci ñoom référence ba wàcc ci ba ci suuf tegginu wax dafa am ci ab taalibe maanaam sa kilifa du la wax mbir rek nga deñ solo ca maanaam nga deñ ca ba si wicc moo xala ko rek nga tontoo nam la neexee loolu bokkul ci teggine wax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax ni ma koy waxee rek yónnente yàlla Isa alxuraan daf noo nettali wax nu ñi bi ko suñ borom di laaj ni ko ndax nit ñi nga woowoon yaa leen wax ni leen yow yàlla nga sa ndey yàlla la ndax yaa leen waxoon loolu yónnent yàlla Isaa mënoon na lu ko déedéet waaye sa kilifa kenn du waxee ak moom noonu loolu bokkul ci teggine wax dañu fa in kuntu qultuhu faqad alimtuhu su fekkee ni maa ko wax de yow yàlla xam nga in kuntu qultuhu faqad alimtuhu su fekkee maa ko wax xam nga ndax yaa gën a xam li ne ci man yaa gën a xam li ne ci moom ndax yow yaay xamaa ko nu kumpa ci tontu la ko tontu bu set te tontu ba jaar ci ay teggin la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax wax nañ ni ci jamono Serigne Saliou am na mag moo xam ni Serigne Saliou da doon jiite julli tisbaar mu war a doon 4 rakka mu topp ci ginnaaw Serigne Saliou Serigne Saliou julli 2 rakka sëlmal bi mu sëlmalee geesu man mi xamal ni ko julli ko moom ndax mat naa mag mi la ni ko mat na sëkk su dee mbàkke ndax julli nga 2 rakka yu mat sëkk sëlmal tisbaar du jaar wax na ko ni ko dese nga 4 waaye dégg nga waxee nu teggin wax ni ko mbàkke day mat na sëkk ndax julli nga 2 rakka yu mat sënkam kon xamal na ko nit li mu ko bëgg a wax na ko te tënk na ko ci ay teggin ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon teggine wax ab murit da koy am ab taalibe da koy am waaye teggine ab xaal teggine jëfit day am waaye teggine axwaal maanaam teggine melokaan li gën tegginu axwaal day am li may dégg ñu si ñëpp laata ko waxoon rek ni am murit boo ko fekkoon sax mu tëdd di dallu muy nelaw soo ko bettee muy nelaw sax melokaanu nelawin wa war na laa woon ni kii ab murit la kon ay teggin day lalu ba ci comportement ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon mbokk yi loolu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax di ñaanalaat bu baax suñu wajur lii di suñu kilifa suñu borom yàggal ko fi ñi nga xam ne jiitu nañ ku mel ni soxna Ami Kolle genn doonoon ci leeri Serigne Youssou suñu borom moom it dolli ko yërmande ci jéggal ko suñu maam ji nga xam ne it heure bii daa fekkoon na ko muy dund di soxna Ami Fall ñu koy fàttali ko bu baax di ko ñaanal suñu borom yeesal yërmande ci moom yeesal njéggal ci moom yaatal bàmmeelam waaye li may wax rek nit ku baax boo ànd ak moom di liggéey te sa liggéey rafet loo ragal mën ngaa bañ a tase ak moom du ci àdduna du ci àllaaxira ndax danoo judd fekk ko fi waaye ci ak mujjëm xam nañ ni bokk na ci lim gënoon a ragal mooy dee waaw bokk na ci lim gënoon a ragal muy faatu waaye faatu yi képp ko ko ragal la ca ginnaaw dee moo tax nga ragal ko la ca ginnaaw dee rek mooy tax nga ragal faatu mooy xamoo fitna jan mooy topp ca ginnaaw waaye ginnaaw ragaloon na ko te doon na defal nit ku baax rek xoolee na ko suñu borom dimbalee tëdd bi yàgg na bis yi bari na waaye suñu borom xëccal na ko di ko xëccal ba ci bisu ajji moom mu faatoo ci nga xam ne ndimbal lu rëy la loo xam ne kenn mënu koo sàkkul sa bopp ci jële nañ ci Abdullahi ibnu Umar mu wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ni ma min muslimin yamuutu yawmal jumaha aw laylatal jumaha illa waqaahu llahu fitnatul xabri nee na amul benn doomu aadama boo xam te nga faatu ci bisu ajjuma wala nga faatu ci guddi ajjuma lu dul suñu borom dalaa wegal fitnay bàmmeel kon mucc na ci loolu nit ki buy ànd ak ku baax te di ko liggéey ci liggéey ba rafet lépp loo ragal rek ñel daa koo ragal suñu borom dana dimbali ba doo taseeg loola Sëñ Tuubaa min yaakaar dëggal na ko waaw dëggal na ko ci am dina muy wamam ba kullu man maatoo yawmul jumaa wa nahaaraha ñi nga xam ni kenn du leen laaj ci biir bàmmeel ba mu koy lim
ab def ca la bokk ab la ku am ngàntul wax ca la bokk siddiqoon yi ca lan bokk anbiyaaw yi ca lan bokk suhadaaw yi ca lan bokk la gën a yomb ci ñun nag mooy ku faatu bisub ajjuma wala guddi ajjuma waaye nit ku ko faatul boppam ndimbalul yàlla la kon ñu maase ñaanal ko bu baax waaye xam ne rek jàngat bi am ci loolu mooy nit ku baax boo àndee ak moom lépp loo ragal rek deel ñaan bi lii daa koo ragal lépp loo bëgg it deel ñaan di ko xëcc rek soo koy def rek suñ borom mën na laa dimbali ci loola kon ñu gàttal kàddu yi rek soññee rek lañ ci jublu jàngale rek lañ ci jublu ngir kenn ku ci nekk mën a am loo yóbbaale jataay yóbbu te jataay bu ne la muy gën a morom bi mooy lañ fay defee lépp jataay la jataay ba ñuy fecceeg ba ñuy fowee lépp jataay la waaye jataay la muy gën a morom bi mooy lañ fay defee kon jataay bii jàpp na ne jataayu barke la yàlla ci yàlla sotti barke sëriñ bi kon nga ñaanal ñu suñ mbokk yi ñu àndal muy mbokk fondation bi jiital nañ ñu waaye bàyyee nañ ñoog lu bari ci kàddu daanaka lépp lu ñuy dugg rek buñ ca waxtaanee la cay suñu xalaat loolu la ñuy jëfandikoo te fii may waxee yow kan mën na maa wax ne mbokk yëpp si nañ ne mbokki taalibe bi yëpp ànd na noo ñu liggéey bi ndax Serigne Youssou lañ koy liggéeyal njabootu Serigne Youssou ko ànd ak ñun kon taalibe bi yëpp ànd nañ koog ñun ndax kenn ku ci nekk joxe nga daayira dong yi yëkkati nañ ñaar junni jox ma ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kenn ku ci nekk yëkkati na lam am joxe ka kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ak soññee la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi fi teew ak yi dégg sunu kàddu ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalul Serigne Cheikh Diène mi toog ñoo ngi leen di siyaare ñoo ngi leen di gërëm di leen jot li kàddu yoo xam ne daanaka li fi ma tax lépp sëñ bi ginnaaw mi ngi fi moom lépp mi ngi ci moom waaye nag buñ la joxee ndigal noo mën a def faaw nga jëf ca kon ñu xam ne kàddu yu ñu yëkkati bu jubee sun borom la bu dëggee ñun ñi sun jëmu yu xeeb yi ñun la ginnaaw bu nuyoo sant ñëpp di sant sëriñ bi ci toogaayam ak taxawaayam di santit mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew ñoom ñëpp fu waay mën a jóge ñu ngi lay sant di la gërëm ndax bis la boo xamante ni dañ ciy ñaanal sunu waajur muy sëriñ Youssou Diène ak soxna Oumy Diène magam ñu bokk soxna Awa Mbaye ak Cheikh Issa kon bis la boo xamante ni bu nu fonk la bu nu bëgg ñëpp fonk la nu ko tamit la ñaan nag mën naa yaatu mën naa bañ a am sëñ Youssou ak soxna Awa Mbaye kenn ku ne say waajur ak ñëpp mën nañu dugg ci ñaan gi ndax yërmande yàlla yaatu na yàlla na ko yàlla def barkeb Cheikh Issa da nag tàgge bu nam la jàppal diw waaye ñaan gi moom ñëpp xaj nañ ci biir kon fu ci waaye tollu loo fasan ci ñaan nga gën koo dolli ci guddi gi waaye xam na ko def ba sama seetal waaye xam na ca nekk ci ñaan ak lépp loo xamante ni day bégal ñi nga xamante ni ñooy ñaan loola ba tey ci ñaan gi la bokk waaye lépp na nañ ko def ci yar ak teggin ndax yar ak teggin kat moom rek ngay am kenn du la toroxal waaye beneen jikko boo mën a am wala sant boo mën a am boo mun yar ak teggin ma na laa toroxal kon nañu wut yar ak teggin ci liggéey bi yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci waañ yi ak yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci biti ànd leen nekk benn kenn ku nekk la nga yéene ko sa morom ndax mooy tax liggéey mën a jag ndax kenn koo ci xam ne mën nga koo jagal mel ne yow amul kon nag bu ngeen lay tax ngeen mën ko bokk jagal mooy ànd juboo déggoo ku ñëw yaatal leen ko ku xamul xamal leen ko ku juum jéggal leen ko bu ngeen ko defee rek li ngeen bëgg di ngeen ko am te li ngeen sëñ bëgg bu ko amee li ñu bëgg daañu ko am kon nag ñoo ngi leen di nuyu di leen sant ñaan yàlla saa borom kenn fenn fay jógee ba ñëw yàlla na yàlla bindal tuyaaba ni nga ñëwee ci jàmm tamit yàlla na nga ko delloo ci jàmm te lépp lu faay ñaan moo xam ñaan gu du mën a doon yàlla na ko saa borom nangu jotale sëriñ bi ci yor ba ak soxna mu ni tudd ak ñi nga xam dañ leen yéene wàll ñëpp te tudd ñu leen képp ko xam am nga yéene ñëwit te yàlla dogalu ko yaa ngi ci ñaan gi di ñaan li sëñ bii saa borom yàlla doolu ko bàyyi sun kanam ñu yàgg ci ginnaawam ci barkeb Cheikh Issa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku fi teew ñoo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell
di la sant di la gërëm di la ñaanal di sàkku ci yéen it ngeen dimbali nu sarax nu ak ñaan ndax aajo woon nañ ko. ginnaaw bu loolu jàllee nag ngi nuyu borom dëkk bi di ko siyaare di ko màggal muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xay tey moo fi Cheikhul Khadim di ñaan sun borom yàggal ko fi te wéral ko ba ndam li mu bëgg ci kër Sëñ Tuubaa saa borom defal ko ci tañ ànd ko ak moom. ginnaaw bu loolu jàllee it nuyoo boobu ñu ngi ko teg suñ kilifa di sunu waajur di sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Abdoul Alim Diène mi fi teegal sëriñ Cheikh Issa mi nga xay mooy suñ buntu ci sëriñ Touba di jaarale nuyoo boobu ci Cheikh Abdou Salaam mi jëwri ni sëriñ Cheikh Abdoul Alim di sët ci Cheikhul Khadim di jëwri ni kër gi. ñun ñu ko tege ci ñoom nag lañ ko tege ci mboolem ku sant Diène sëriñ Touba boole woon la ak Cheikh Issa ngay ab Cheikh mbaa muy koo xay Cheikh Issa moom meññeen sa waajur te nga toogal ko ca bopp kër googa ba juróom-ñetti buntu kër yi mat ak jigéen ñi seeni waajur nekkan ay jigéen ñoo ñëpp ñu ngi leen di dawal ab siyaar akum nuyoo di ñaan yàlla sunu borom mu nangul ñu ko. ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu bëgg a jottali ay kàddu yu cant xam naa ni ngeen ko waxee daanaka wax ji léppan solo Sidi Baaram yi wax na ko ak baayam daam ñun daanaka ñaan rek a ñu waran waaye xam guñ xam ni soxla woon nañ suñ kàddu ngir barkeeloo ko ak santal leen taalibe yi ngir ñoo leen santal ñu sant leen ndax sëñ daam moom laa fekkan muy jëwriñ ci jamono yi sëñ bi ma wéyal ko te boobaak léegi gisuma lu mu def wala lu mu wax lu lam doon def bi fi sëñ bi nekkee. gis naa daal lu mu def ak lu mu wax loo xay ba fi sëñ bi nekkee defu ko woon mooy lu wax ju baax ak jëfin yu baax yoo xay doon na ko def diggam ak sëñ bi ma fi toogee gis naa ni yokk na ko doxin waxee doxu ko woon diggam ak sëriñ bi defu ko it ngir gën maa yéene doxin woowa ci sëriñ bi dafa xam ne lompañ naa ci nekkal fi sëriñ bi te yàlla na tooma ko te mu bëgg ma am ca ndami sëriñ ba mu yokk pëstéefam ngir bëgg sama pëstéef mën a ñoqaliku ba barkeelu ci li ma sëñ bi bàyyeeloon. kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ginnaaw bu loolu jàllee it sarak yëpp nga ko àndal ndax man noppal nga ma ci googu wet duma leen woo duma leen yónni duma leen sant duma leen gërëm duma leen digal lépp yàlla àtt na yaa koy def dox ko sama digg ak ñoom ba ñoom miin nañ loolu ci man ba tax na bu googu wet moom noppal nga ma ci noppal goo xay noppal leen ci ñoom it ndax am na lu ñu war a mën a wax ak yow loo xay na bu egsee ci man day diis ci ñoom waaye nekk ci diggante boobu nag dafa xat te metti boo fa nekkee loo góorgóor doyut xam naa yaa ngi dox li nga man waaye nga gën koo dolli bu baax a baax ndax natt boobu bu la ko yàlla nattoo lu yàqu sama digg ak gone yi damay dee ni yow la waaye lu yàqu sama digg ak gone yi dañuy dee ni yow la kon yàlla yan na la yan boobu yàlla na woyof ci barke Cheikh Issa bokki taalibe yi nag man cant laa am tey ak ngërëm ak ñaan cant gi mooy yàlla daa àtte ñu bokk nekk ci kippaar di dox muy sunu sang bu baax ba di Cheikh Youssou Diène xëy kippaar gu baax nekk rek fortu na fa xeeñtu na fa toogaanu na fa ngir yàlla ak suñ jëmm yi ndax jëmmi boppam moom taxuloon dara jóg ndax ba ko Cheikh Issa meññee ak soxna Awa Mbaye la aajoom faj woon ndax ku ko xam ni mu tëddee ci kër Cheikh Issa xam soxna Awa Mbaye ni mu doxoon ci kër Cheikh Issa nga xëy ba ko Cheikh Issa meññee rek la aajoom faj woon jéego bu mu doxati wala lu baax lu mu defati daa bëgg na dimbali jaamu yàlla yi ci ginnaawam te jaamu yàlla yi ci ginnaawam ñun ñi kenn jiituwuñu ci mosuma dégg ci moom mu ne man Youssou dey lépp loo xëy Cheikh Issa Diène na ko moom ma dox ba fekk ko ci mbedd daa koy forte ko defar ko ba mu baax
sama jëmm taxut waaye njabootuk Cheikh Issa tax sama yitte mooy yitte Cheikh Issa li ciy firnde mooy mag ñi xam nañ li may wax sëñ Baar noonu ko jàkk ko rek ngeen ñu jébbale mu ne ko Yuusu da ngaa gore waaye mënan nga koo jëriñoo ndax maa ak yow benn nañ li ci yow a ngi ci man li ci man mi ngi ci yow yaay man maay yow ñu dox di dox ci mépp mbir ba egg ci mujj na sëriñ Baara lépp lu muy sumb sëñ Yuusu la ci déglu lu mu ko ca wax dana ko ca def bala caax dara dana ko ca waxtaane ak moom te man am naa ci lu ma leer ba ci mujj gi muy bàqee gi nga xay ñoo ko defaroon yàlla na yàlla jégal ña fa tëdd ñëpp jégal ñi ko doon liggéey ak ñun ñu ko war a liggéeyaat sëñ Baara jenn moom wax ci làmmiñam ni ma seex ma ne ko jenn mu ni ma liggéey bi de liggéey faju aajo la xam nga kañ la fi amoon ma ne ko déedéet jenn mu ne ma ci jamonoy Serigne Touba nee mbaa xam ngay duutu fi amaat ku ma raw jeex na duutoo ko am xam nga liggéey boobu nuñ koy defee ma ne ko jenn xaw ma ko mu ne ba danga koy liggéey ba mu sotti coleet mbaa nga liggéey ko ba saw fan des ci ndekete boobu boppam lay wax te yëguma ko man ko jenn noonu defoo sañ ko yéene laxasaay topp ci ginnaawam keroog ñuy gas xeer yi yàlla dogal ñu nekk yàlla bu ñuy gas xiiwal yi muy wut di ko indil nit ñi dadul doy ba giiroo baag yëfee day tax mu gàllankoor liggéey bi sëñ bi ni ko man de jenn dama doon sàkku ndigal ci yow di la ko ñaan mu ne ko Yuusu mu ne ko jenn mu ne ko loo ma ñaan ma may la ko sëñ bi ni ko man de jenn dama la doon ñaan nga may ma sant mbooloo mi kenn ko ni wut sa xiiwali boppam ndax mooy tax liggéey bi dox ndax liggéeyaluñ la sëñ Issa la ñuy liggéeyal ca ko liggéeyal sëñ Issa sa bopp ngay liggéeyal te ñun ñi kat ku ci xëy sa tool ba wàcc yaa wut sa xiiwalu bopp xiiwlu ca ba mën a liggéey yow nag nga yërëm sa baax ak sa yërmaane tax nga yërëm nu bëgg noo dimbali ba bëgg noo gàddul xiiwal yooyu ba xiiwal yooyu mel ni day gàllankoor liggéey bi mu ne ko may naa la ko sëñ bi yëkkati kàddoom xam le ni ginnaaw si ki tey bu ñuy xëy seeti dëkk bu nekk wala daayira bu nekk wala mbooloo mu nekk nañ wut seen xiiwali bopp buñ dikkee ñoo xam fu ñu koy fàggoo waaye nañ ko fàggoo ba buñ neen nañ dallu ñu dem xiiwlu ca xiiwal yooyee doog a mën a dikkaat songaat liggéey bi ñëpp rafetlu ko lool ñaanal ko ci yàlla bañ xëyee ñu def noonu am na dëkk yoo xay seen kartan ak seenu njaboot may na leen ay nag lañ defar ñi defari xar kenn ku nekk defar na sa kartan toll ku ne seet fa nga yaakaar ni boo ko defee dina sont nga defe ko fa kenn kon da ngaa xiiwlu bay jox sa moroom xiiwal biñ ko defee bi ñu gontaatee biñ jaataa julli takkusaan bi ingénieur bi ñëwee biñ ko waxee dañ li ngeen yor ci xeer xajul ca liggéey ba doy na sëñ bi woo mbooloo mi di leen yiwi dañu ko Yuusu mu ne ko jenn mu ne ko giñ naa Cheikh Issa sa aajo faju na ndax dangaa faj sama aajo sëñ daam base ne ma ne ko waaye sëñ bi yow li nga wax day na war di noonu nag mu ne ko xawma kenn da waaye Yuusu de moom aajoom faju na ndax moom faj sama aajo ndax ma liggéey bi dox dong laa bëgg te moo tax liggéey bi dox kuy liggéeyal ko xëy aajoom faju na nag dangaa war a gëm ni sa aajo faju na kon nag nun suñu aajo faju na waaye aajo ju faju nag tikkiwul ni danga naa yàcc ni yàccaaral nun damaa den dana war a dolliwaat sunu laxasaay góorgóorlu bu baax yéen taalibe yi nag yatt yii ñoo bokk lu leen di defar ñoo bokk lu leen di yàq te yatt yii ñett mënu koo ñàkk nit ku nite mënu koo ñàkk ab julit mënu koo ñàkk ab taalibe bi mënu koo ñàkk yatt yooyu nag laa bëgg a leeral ci gàttu xam-xam dama ne yatt ngi nii yoo xay ñett ñi mënuñu koo ñàkk te ñoo bokk lu leen defar te ñett ñi ko mënta ñàkk mooy nit ku nite ak julit àqan akuk taalibe loolu mooy nit ku nite mooy day ami bokk rafetal diggam ak ki bokkam ba dara du yàqu ab julit àqan day nangoo jaamu yàlla te gëm boromam te du ko yemale ak dara xam ne moo ko sàkk indi ko fi lu xew ci moom mooma dootu jiñ doomu aadama dara ci jëmmam wala ci alalam lu xew ma xam ne suñ borom ma ko ca dogal kenn du ko ca doyit ku may moom loolu mooy jullit àqan ak taalibe nag
mooy da ngay nangu jébbale sa bopp jébbale sa alal jébbale sa njaboot te muy dëgg ci yow soo ko defee nag deseetoo dara loo dese rek war nga sa bopp te war sa bopp baaxut ndax góor gu ñuy wax Baye Mut ba daa faatu woon ci jamono yi sëñ Baara bokkoon ci magi Seex Isaa yi ñu di ko yoonal sëñ Baara woo sëñ Seex Xalim ak sëñ Seex Surang boole leen ak aslaf neen dem leen yoonal ko biñ dikkee ñu di ko yoonal yàlla àtte ñu rësumal totalu alal ja ñu këlkin ko mu nekk 30 400 fekk Baye Mut jenn nga ca mag ña ci magi Touba Njeen yi la bokkoon mu ne lu ñu wax ni moom la fi bàyyi ñu ne ko biñ jaayee alalam lépp daal biñ ko këlkinee ba alal ji lépp yemb total bi 3400 la mu màttu gañ-gañ na bëtaal yi sëñ Isaa dina lakkalu banam de ñu naa mu ne daa war sëñ Isaa 30 400 nu ko taalibe amati jox ko sëriñam ñooñu kon fañ nekkan xam nañ lañ yoroon moomuñu ko nun nag ci saa bopp lay tàmbalee tey ji kenn ko ne waxta ba ngay war essence ba lay yóbbu romb na loolu terrasse ba nga dëkk ak la lay upp ak la koy fiixal romb na loolu bassin ba nga sol romb na loolu te nga bëgg a rafetal sa taalibe te buñ nee sëñ bi nga ne damay barkeelu te barkeelu bu yées nag mooy barkeelu sa kër sëriñ barke du ca wàcc ngërëm du ca wàcc doo ca amuk pay tam ay daan mën na la caa fekk nañ jébbalaat suñ bopp sëriñ bi jëlaat suñ jëmm yi jébbal ko sëriñ bi buñ ko defee li ñu bëgg daañu ko am adduna daañu ko am àllaaxira te kenn ku ne nag am nga foo nosu koo nosu ko ne am na kum nosu te jàlluwaan yi bari na lool suñ taalibe yi dañuy romb bis bu nekk di seet sëriñ suñu gën saal sëriñ suñu gën tur sëriñ suñu ëpp daraja sëriñ suñu gën a jige Seexul Xaddim tawaat na ci yàlla lañ fay wuti duñ ko am seenub cër seen wàll ci kër Cheikh Isaa la nekk te buñ ci séddu duñ jëriñu adduna duñ jëriñu àllaaxira te suñ daam mi de seere na ko sëñ bi de dem na ci kanamu sëñ Saaliw Mbàkke mu di ko ñaanloo sëñ bi ñaan ko ci barkeb Sëñ Tuubaa sëñ Saaliw ni ko soxloo ma googu ñaanam ci barke Isaa barke Baay Isaa te doomi sëñ Tuubaa te mooy sëñ Tuubaa te lambu tuut te li may waxee lu wér la te dinaa leen fekki te xam naa li ci waxal kilifa lu dul dëgg kon ñun danoo am lu kenn amut sëñ Isaa kenn amu ko ku amul sëñ Isaa rek amoo sëñ Isaa kon ku ko am bul xemmam leneen bul yaakaar leneen loo fi ji dina sax te dina jibbi te dina nangu te dinga ko jëriñoo te dina barkeel kon nan góorgóorlu bu baax ci loolu nag liñ ci jiital mooy nu ngoo joxe sunu jëmm yi boole ko gerek teggin ni ko Sidi Baara doon waxe ndax fi nekkat ab sëriñ da nga koy yaakaar adduna yaakaar ko àllaaxira te du la ñeme la tax mu lay ragal du sa jëmm du sa doole du dara kàddu lay doon leen nga am tëli boo xay na muy waxee wala na muy defee dina tax nga di ko wattandiku yàlla na ci yàlla musal waaye dina am tëli boo xay loo yëkkati àttan nga koo jox àttan nga ko wax lu mën a doon mën nga ko waxtaane ak moom fekk na woyof gum la woon ak yëg gi moo tax sëñ bi daa wax naa nit na la jox 1 million bu fekkee def lu neexul yàlla sa jikko bu la neexee mën nga ko cee def nit jox la 20 dërëm mu jaaxal la ba da ngay seet ko la raw sa borom nga jox ko nee na loolu yuusu xàmmee na ko Pastef bàyyi tax ndax yuusu moom lu ko waaye def xam na ko lu ko waaye defal xam na ko def ak defal nag dañoo nuroo ca bokkut waaye bépp tëlib boo xëy dalaa yaakaar nga di ko digal muy def nga di ko tere muy bàyyi te musulaa mooy ba yomal xiyaam daxalal janat tëlib boo xëy da ngeen di naxante nag di maslante bu ëllëgee ndigg sa mun ndigg sa loolu ñu ko miin nañ ko ci moom ndigg sa mu ni si ndigg sa nag bu ëllëgee nag ay teggin la waaye mooy bu ëllëgee ku ne dem yoonam kenn du yoreel kenn dara yàlla na ci yàlla musal te am na ci tëlib yoo xëy bu ñu waxantee dëgg ñaanu sëñ Yuusu gi laa leen di gis ba ñaan beeti séqu ma ak ñoom dara duñ joxe addiya duñ la woo téléphone duñ la nemmiku xamuñu ci yow dara bu ñaan gi jot ñu wax saa yu jiitu ku leen maa leen gën a yéen sëñ bi ñu mer daanaka liggéey ba ñoo ko yor ak coono bu jàllee dootoo leen gis am na ñu koy def yoru laxasaay bu ñibbi duñ ma nuyu giñ naa ko Cheikh Isaa duñ ma jox loxo te loolu ay nax la bu loolu jàllee am na ñoo xay lii taxawal kër gi seen yoon nekku ci dañuy waxante dëgg te man de lu ma am sëñ bee tax wutaluguma sama bopp dara musuma leen a sant dara loo xëy ci saa bopp la jëm ku ko dégg na ma ko wax musta am laajuma dépasse soo lu ma gaasuwaal jënd lu ma wata tabax lu ma kër amaguma ko Tuubaa gi amaguma fi birig li fi sëñ bàyyi woon rek moo ma ñor sëñ bi li fi bàyyi woon xam naa ko mooy liggéey jox Cheikh Isaa rek musu ko yemale ak dara
kon ku yaakaar sëñ Yuusu ta gore te li nga wax dëgg loolooy ne ci yow bu dee dëgg ci yéen nag di dëgg ci man liggéeyu Serigne Touba jóg na liggéeyu Cheikh Issa jóg na nañ ko waajal addiya dañoo waran bu addiya ji fangu liggéeyu barab bi dañoo war bu liggéey bi fangu du ñu noppalu bu at day tukki ku ko suba mel war nga xay noppalu nga waaye koy luqi-luqi ci àdduna te déewagoo sax am na lu la war sa digg sëñ bi sonn ngeen lool ndax bëkk dem ngeen jógee ci këru Baxdaad gi ay million ngeen ca ñàkk ku fa dem xam ko mat na sëkk bi mu eggeeg léegi ëppagul weer ngeen songu ñaanuk sëñ bi te lu ci nekk yéen ko ci war a def balaa ëllëg koor gi ñëw ngeen songu ko bu ñu waree bala ngeen aaxtandiku tabaski gi ñëw bu ngeen fa jógee bala ngeen a defaraat seen i yére ko defar seen i barab màggal gi ñëw te liggéey baa ngi dox ci diggante bi loolu lépp nag da ngeen a xamut waaye sëñ biñ boole nag loolu daa bëgg a dox suñu digg ak saytaane ndax kat saytaane fi mu lay jekkoo mooy fi nga jekkoo sa bopp bis boo amee li nga bëgg say cër wér sa wërsëg mate ko sam xel mate ko say moyen am lee nga jàdd yoon wi day bëgg di leen yëlëb ba ngeen ruus ba du ngeen desee dara lu may sëñ bi seen lépp yéwén loolu lañ bëggal dañ koy nangu nag rawatina yéen mut kàlla fii sama kanam nga xay ci magi sëñ bi ngeen bokk dama leen di ñaan ngeen di bokk dinu dàggi maag gone yi ndax yéen sunuy mag te fekke woon ngeen fi sëriñ bi te ni ngeen nuy dàggee nag ngeen jiital ci seen bopp ndax bari waa na gone goo xay baayam mere na ko ca na muy doxee te daa xool na baayam doon doxee rek mu xay am noo des mu ñu may desal diggam ak baayam ñu may desal diggam ko sëriñam waaye ku ci xool sa baay xam ne yor na la nam na war a yore nga xool diggam ko sëriñam mu dox na mu war a doxee amoo loo ko war a yabe bu la diggalee di nga def bu la teree di nga ko bàyyi di ñaan nag ñu bokk jaamu yàlla bu baax ndax bis bu ne sunu borom jël kilifa diine gu mag ca taalibe yi duñ ci mën a dara mu jël sa taalibe boo gërëm boo bëgg lool ci sa xol te sëñ ba du ci man dara mu jël doom joo xay boo sañan bàyyee ko sa mbir mu jiital ko nga topp ci te doo ca man dara léeg-léegi mu jiital soxna soo bëgg lool ci sa xol mu dem yom la xëyaam dootoo ko gis ba nga koy fekki te doo ca man dara waaye kon yàlla sun borom moom yi nañ ko wéetal te xam ne mooy benn buur ñun ñëpp ay jaam lañ waaye nag njiit daa mënta ñàkk kilifteef mënta ñàkk moo waral ma wax ak yéen ci lii te képp koo xay amoo kilifa seytaan di sa kilifa sëñ Issa daa wax naa wut leen kilifa te yëg seen bopp nee na boo nekkee ci lëndëm ñu lay nattab di ëkk la wala du ëkk ci lëndëm ñëpp na ëkk la ak du ëkk ne da nga yëngatu bañ xam du ëkk boo ko deful manees na laa wër geer mbaa ñu bàcce la balu fital te lu yàlla na ci yàlla musal kon nit fu mu nekk fu ne dañ ko fa war a xam dafa war a di yëngu bu la sëñ bi xamut ba sëñ bi deful li ko war yaa ko njëkk a def loo warut taalibe bu am maanaam bu ne sëñ bi xam na la te bu sañee gis la dafa am góor gu baax guñ daa wax Baye Diagne Mor Diop mais xam na ko mu nekk marché njenne daa wax ci rajo bi bu ñu waxee mu ne maay magum njenne magum Cheikh Issa sëñ bi du ne man de Baye Diagne daa koy dégg waaye xaw ma ko te magum njenne mu fi nekkal Cheikh Issa te xaw ma ko te sëñ Issa de man jaaxal na ma loolu doy na waar te Baye Diagne ji taalibe Kajoor boo xay di mbaaxeen boo xay sëñ naar jenn dong la gëm Baye du mag dikk fekk ko ci marché bi ne ko Baye Diagne mu ne ko jenn mu ne ko Cheikh Abdou Latif nuyu na la mu ne ko aka baax mu ne ko daa am lu mu wax de nee na dalaa xamut de te de ngay wax rek mu ne ko wax na dëgg de maa juum de waaye nag dina ma xam man mi maa deful li ma war ndax ma ne magum jenne toll nii ma toll Cheikh Abdou Latif xaw ma deful dara man mii maa def lépp waaye nag dina ma xam ne ko nag bu subaa na nga ñëw mu ñëw ma wut ñaari songaay ginaar ne ko nañ dem nga yóbbu ma wut kayitu junneem Baye du ma ko neen bi ñu yëglu sëñ bi yëglu leen ñu nuyoo mu te xotare ginaar yi yëkkati junni bi jox ko sëñ ni ko mu ne ko Baye Diagne magum Diagne Baye Diagne yaa ne noonu mun kaa mun tubaarkàlla mun ko sëñ bi damay tuub si sëñ Abdou Guèye mii damaa wax li nga ma wax te ma xam ne loolu nga wax dëgg la xamoo ma de ndax maa ñëwul fi yow te defuma li ma war waaye damaa nekk magum sëñ Issa te juum tey jéggulu mu ne ko jéggale naa Baye Diagne yow kenn topp la dara yow koy magum Cheikh Issa nga mu ne ko kasa mu ñaanal ko mu dem ba amub diir mu waat ëpp du mag defaat noonu mu ñëw sëñ bi ni ko yow koy magum sëñ Issa nga yow koy daal ba xaw a saalit mu kontaan lool ñu ree dem mu dem di magum Kajoor toog amub diir ñëwut yónneewut
ñu toog ba mu yàgg ñu yónni ba yàgg sëñ bi waat Abdou Mag mu ñu mun ko waaw Baye Diagne dafee nekkul xanaa mun ko mi ngi fi mun ko nee ko defee gëj man koy daa koo gëj gis mu tig wax ko Baye Diagne yore ne ko loolu laa bëgg a dégg kon sëñ bi xam na ma nit boo amul njëriñ kenn amul ci moom soxla sa soxna bu lay bëgg da nga koy amal njëriñ sa doom bu lay teg fenn da nga koo amal njëriñ sa sëriñ bala laa teg fenn da nga koo amal njëriñ taalib bi la yaakaar bala laa gëm nangu la da nga koo amal njëriñ doomu aadama suñ borom ba mu koy sàkk njëriñ a taxan kon nañu jëriñante ci suñ biir te yàlla tax ak yonent bi ak sëriñ bi maa ngi leen di sant nag bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Issa yàlla bu kenn manqué fii ak déwén te lépp lu waay yéene woon te nga xëy gàllankooru poos mbaa alal tax mënoo ko maa ngi ñaan ci barkeb guddi gi ak borom yàlla na ko saa borom fajal muy ko jëfan ci jëf ji ak ku ko seede ak ku ko yéene ak ku ko fekkewul te xamu ko képp koo xëy yàlla dogal nag bokkoo ci woon naa daa wax laa koy wax na nga ci bokk te def ci sa alal ngir jëf ju dul yàqu la jëf la joo xëy bis fenc dañ ko seedewaat te loolu yombut ndax bis bi maa daa jënd ceeb dañuy diw jënd lépp 2 at ba 3 ngi jëndatuma ko ñoo koy jënd te bu dikkee maa ngi ñëpp ci bokk man naam sax maa ci gën a néew lu ma xewloo te bañ koy sos dikk wax ma ko 2 donga lañ woon yoruñu dara ma yëkkati 2 junni jox leen ni leen kat yoonu murit moom yett yii moo ci daa maye lañ am root taxan buub la ko ñeental mooy doxub yónneen ginnaaw na yéen da ngeen a bëgg a dox te bëgg mu dox mbalit mii bàyyi faale jalan ci ginnaaw kër gi te tonniwuñ ko ba ñuy buubal màggal gi tàmbalee leen ko bu ngeen ko defee yàlla na ci wasal barke defe naa ñu ngi ci mbooloo mi di ma dégg wala am nañ ci bokk lu ngeen bëgg rek fas leen ko ci te def ko ci yoruñu dara maa lamb sama poos génne 2 junni jox leen woo ki jiite watay mbalit yi ci Touba Diop ñu jox ma numéro ma woo ko mu jox leen wata ñu ànd laxasaayu tonni ko buub ko mu set tonni ci biir kër gi moo dund tey bay fondation bii boobaa tey nee naa leen ci laa bokk bàyyiwuma fii may waxee ba noppee naa jox bàyyi sii di sama 12000 at mu ne noonu laay def bëkk dem bi ñuy jaayante fukki junni laa ko jox ne ko defal ma ko ci sama rakk it loolu laa leen digal nee naa sëñ daam képp ku ma bokkal sëñ Yuusu na ci bokk di ca teg tam déggal ma te yaakaar naa ñëpp ma déggal ba jàpp naa ni ñëpp a ngi koy def kon yéen taalibe yi waxaale wuñ leen 12000 yooyu it nag bu ngeen déggee ñu dugalaat ak jaayante dafay am lool am nattukaay la waaye du yemukaay léegi damay xool sëñ jaaja seen ñii ma jàpp ni mbuba mu rafetu ko mbase mën na 100000 fekk yàlla dogal na 2 junni nekkul ci poosam mbumee ma nax ma sas ko 100000 day sonn te damay jéppi léeg-léeg ma gis taali bi mel ni sëñ Yuusu Jóob mee wala sëñ Paatam yor mbu mu woyof ma xeeb ko dee ni mënul 2 junni ndekete million ngi ci poosam ba tax na bu nee nangam la ñuy laaj ci yoonu murit ab tënk la boo waxee dañuy jëpp ni ñu ëpp ca mbooloo ma mën nañ ko waaye nag bu amee am nañu bari ca mbooloo ma ñoo xëy mën nañ lu ëpp loolu boo ko seetee sax léeg-léeg bu la yàlla dimbalee ña man lu ëpp loolu ñooy man fuuf ba ña nga xëy mënuñu ko ñooy yées kon loolu noonu lay tëddee ba bëgg ku ko man tey soppe mbaa ngay ëpp tëri bi mbaa sama kàddu gi egsi ci yow te nga man ko nga bindu ca bokk ci ma di leen leer ni yemuñu ko ci lii itam màggal Tuubaa dañ ma ciy jàppale dañ indi ceeb ak diwlin seen kemtulaay kartan kees ga toll def ko ci te kër goo fi gis nag la fa nekk waa kër gaa ko fa def ab jàmbur defu ko fa xëy na jàmbur nag daañ leen jàppale si wala si leen waaye loolu mooy fondation fekk na fa ay dayre nag dayre yooyu tooguñu ba léegi lañ doon dox ñu ngi koy dox di ko def ba dara manqué wu ca ba noppi téewul ñu àndaat ak fondation bi xam ni ndool leen la dayre Taysir Asir Xidmatul Xadim ak dayre utaleeg fenn fu nekk ñu ngi fi woon te téewul nit ñooñu dañuy dikkaat di teg ci fondation bi wa illaa lañ dajale ca kees googa muy dayre takk der dayre turandoo ñu sàkk ci ab lim wax na ko léegi 20 junni yu leen takk der yi jox te téewul café gañ sa soowoon ak xéewale ñu sa soowoon ñu ngi koy def taalibe duñ ko dolli mu bëgg a wàññi lam nekkan wala mu xam lam defan démb dañ koy dollee dimbali dolli mooy dollee dimbali ñu bari nag boo leen dollee dañuy dee ni da nga leen a bëgg a dolli koo déedéet ndax buñ leen doon dolli koo jekk nañ bu yàgg waaye koo xëy yow mu bi nga sol dañ la koo xottil
wata bi ngay war dañ la koo jëndal bu sab dépasse neexee ab taalibe fa ñëw dolli ko wuñ leen yéen taalibe yi buñ leen doon dolli ko yor dara yéen a ñu ëpp alal fuuf yéen a ñu man fuuf liñ leen di laaj am nattu la ci ñun jëriñu nu dara li ci am solo te am maanaa dañuy romb jàll lii day dem ci sunu sëriñ ni ngeen amee sëriñ lañ ko amee lii dem ci jaamu yàlla yu mel ni yéen te seen loxo jotul si yéen ginnaaw te mënuñoo ñëw ci yéen lii ci des njaboot gi nga xay bu ñu xiifante ci sunu njaboot fu ñu leen fekk la ngeen doon dox seenu njaboot ngeen fab ko joxunu ko da ngeen koy bàyyi fab ko jox leen ko ci foofa lañ koy def kon yëf yi day mat a leeralante sëñ Cheikh fukki taalibe bi yu ko déggal di ko jox te caaxaanuñu am na ko liñ koy jox bu ko doon téye jekk na waaye yoruma dara de te yor naa bor yoo xëy bu fi mu ne ñi ma ko yor lañ ci mbooloo mi amaguma lu ma leen fayee te léem am na ci bor yooyu leen mat ay at dañoo am sutur waaye kon dañ may yóbbu yoon tuxuma naanuma doxaanuma tëkku may soxna fawuma dama koy def ci yoonu yàlla dong ñëw li nu ànd ci yoonu yàlla du ma ci xuloo du ma ci xeex du ma ci mere kenn waaye képp koo xëy la nga wax dëgg la ci yow te ngay asgor ak ci jullit te nangul ko sa bopp te di ko def bul nax sa bopp na njëkk suñ alal di ko jox sëñ bi nañuy ñaqal sëñ bi nañ fab suñ njaboot di ko jébbal sëñ bi te buñ leen ko jébbalee ba noppi ñu leen toppaat di leen lijjanti ndax njaboot yéen leen jabooti jébbal sëñ bi gone gu tuut mu def ca yaakaaram di ñaan nga naa ko day jàng métier day liggéey ba xëy doon ponkalum jëm xamoo lum séq ak sëñ bi la la war sa digg sëñ bi defoo ko la la war sa digg xale ba defoo ko war nga koy jàngal ne ko gëj nga fa sëñ ba joxe nga addiya ñaata nga joxe kañ nga joxe ñu ngay laaj ci kër sëñ ba nangam ñu ngay liggéey nangam kone ci bari seen i bàyyee leen sànq ndax duñ leen wax dara bañ leen jébbale sëñ bi lañ ci génn ko wax ñu la jébbale naa la diw sab sëriña diw sab taalibe man génn naa ci boo ci génnee du jàpp da ngay jàppale sëñ bi ca xale ba di ko xamal la nga nekk ndax am na ci loo xam seen i bàyyi ñu nga ca te gone yi xamuñu ko gone ko am yar ami teggin nag balaa def dara bàyyam yëg ko mbaa ndeyam yëg ko wala nijaayam yëg ko wala kilifaam yëg ko yéen gone it maa ngi leen di dénk ngeen ronwaat ci seen suufi waajur te xam ne fi ngeen jógoon te ci ngeen di dellu nemme ko lañ doon jaar di ko jéem ñu di ko def di ñaan nag sa borom boole nu sàmm boole nu dimbali man mi yor wax ji te gën leen a tali gën leen a ñàkkuk tali bi sa borom sàmmal nu sunu tali bi defaral nu ko ba bu mu yàqu tey ak ëllëg te ñi nga xay ñoo jiitu di ay way dawlu sa borom yërëm leen tàbbal leen àjjana te bu kàddu gi daanoo fu waay nekk mu def benn basmala ak salaatu ala nabi ak faatihatul kitaab bu noppee mu def fukki lixlaas ak benn ñaanal way dawlu yëpp boole leen ko buñ ko yemale ci borom bis bi na ñëpp ko aajoo fañ ne suñu noppee ci loolu it jotaay bi yàgg na waaye loolu rek ci am njëriñ nan def basmala def salaatu ala nabi def faatihatul kitaab def juróom-ñaari inna ansalnaahu ñaan suñuy aajo faju buñ ko defee suñuy aajo dina faju loolu moom mën naa koo garanti képp ku fi toog nag yàlla na yàlla far say bàkkaar yu àdduna yi nga xam ak yi nga xamut jàppale la ba lii may wax nga am kartan goo ko defee ak xel moo ko defee ak xol boo ko defee te waat naa ci yàlla ñu bari daañ fi yàgg di ko def ku sàggat nag ba amoo ca pay googu wala defoo ko yaa ko yóbbee sa bopp waaye li ma mën a waat moom daanu fi yàgg te daan fi dajawaat loolu moom leer na ma waaw bu nu yàlla bokkee ci bàyyi nu nag ñu bokk ñi fi dajawaat bu boobaa na fekk nu góorgóorlu ba li ma waxan ñu yokku ca bu wér a wér ci barkeb Cheikh Issa Diène wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dama leen bëgg a defal ñaan ba noppi nag ñu maase loolu ma leen wax ñu def ko ci jitaay bi doo ko xaddi kenn ku ne mën a yeewi ko bu subaa it nag ma leen di jox ndigal ñu wéyal liggéey bi ndax liggéey bi tàmbaleegut dañuy door lii ngeen fi li muy bari bari bu amul ay taxaw du jàpp li ngeen ko fi li muy bari bari dañuy maase boole taxaw ko te kenn ku ne taxaw ko la ci jiitu mooy lay xiiwal nga bañ a sant Fall na nga ko yéenee sa bopp nga yéene ko sa morom bu ko defee kenn ku ne dina ci jot waaye nag bu kenn ku ne defee ni dangaa bëgg ci xiiwlu ba doy la denc ci say poos yéetaale sa waa kër doo ko jox nit ñi gan ñi duñ gis dara yéen yore xiiwal yi da ngeen koy mën a muñ mbaa ngeen mos ca jox ñi ci des li ci des waaye booy jox nit gën koo bëgg la nga koy jox mën naa am du daj kon nag yàlla na yàlla sàmm defal nu ngor googu ak gore googu ba mën a tas ci doomu aadama yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu maase nangu ñaan te amin amin
amiin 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 bi la kaddu yi dolli na la ndax kaddu yi bi nga ko tàmbalee ba ni nga ko daanele amul genn kaddu goo yëkkati jëme ko ci sa jëmm wane woo sa bopp di jenn liggéeyam sa Yuusu bi rek nga wane liggéeyam Seex Isaa bi rek sa baay bu baax ba nag bu del si waatoon jamono doo soppi aw doxalin mukk ak mboolem ñi nga bokkal sëñ Yuusu ni nga def njabootu sëñ Yuusu gi ñëpp gis nañ ko loolu moo waral taalibe yi yëpp ak njabootu sëñ Yuusu gi def la nii ñu la def xoole wuñ la jëmmi sëriñ Cheikh jëmmi sëriñ Yuusu rek lañu xool ci yow te loolu moo nekk ci yow te mbooleem lu la war ci kër maam Cheikh Issa Diène gii jenn yaa ngi ci yaa ngi dem ci ndaje yi yaa ngi dem ci tool yi yaa ngi doxuk bokk yaa ngi joxe addiya lépp lu la war ci liggéey maam Cheikh Issa Diène bii kenn mënu la ca kenn mënu la ca lépp nag nga lay taayu ko ak taalibe ak doyloo sëñ Yuusu Diène ak fas yéene dolli liggéey sëñ Yuusu bii ndollin boo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët te dolli nga ko di Diène liggéey sëñ Yuusu bi yóbbu nga ko foo xam ne bu del si waatoon jamono dana xam ne li fi bàyyi woon xalifa bu baax bii dolliwaat na ko te nga ànd ko njabootu sëñ Yuusu gépp mboolem koo bokkal maam Cheikh Issa Diène bàyyi na la xel mboolem taalib bi yëpp lay safoo li nga wax bu la neexoon nga wane sa bopp tamate nga ko bu boobaa tëdd du tee cërub Cheikh Issa bi ne ci yow waaye liggéey sëñ Yuusu bi rek mooy sa yitte ndamul sëñ Yuusu rek mooy sa yitte ndamul maam Cheikh Issa Diène mooy sa yitte mboolem kuy taalibe te nekk ci jataay bi dolli ku waat na bu baax ci kaddu yi ñoo ngi ñaan yàlla nga yàgg fi lool tiwir mboolem njaboot gi yëpp yàgg fi taalibe yi yàgg fi ndax kaddu yi rek la taalibe mën a jariñoo cib sëriñam ndax wax dëgg yàlla kaddu gi bi nga tàmbalee ba ni nga daanele mboolem ku nekk ci jataay bi nee nga tekk ba mel ni ay néew ñoo tëdd ci jataay bi ngir sa kaddu yi rafet gi mu rafet ak jot gi mu jot te lépp jën da nga ñoo bëgg dimbali kaddu yi nga wax da nga ñoo bëgg dimbali rek ak bëgg ñu jariñu noo ngi yelwaan yàlla ci màggam gi di ñaan ci barkeb Cheikh Issa ci barkeb sëñ Touba nga yàgg fi nu yàgg fi njabootu sëñ Yuusu gépp yàgg fi ba nga yóbbu liggéey sëñ Yuusu foo xam ne ñëpp lañ ci teg seen bët wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu